mi dugg dañ doon yëkkati xasida sëñ bi ni ko is bu taraxee doon yëkkati xasida doon jàng xasida rab mayor son ban pare Sonko daal di dugg si mun la kon leen jàng bi ma accès di jàng ñu jàng mun accès leen toog leen jàngal leen xasida ngeen jàngoon ñu jàngaat ko mu ne ko day tey jii aw ma kenn ku dul maam Cerno ak sin Seex Xaadim mi di sama waajur tey ji lu ñaan moom ko mu defal la ko waaye ñi jàng xasaay tamit dama ci ñoom ñaanal la mu nekk ba ñaan ko ba ni ko day Ousmane Sonko na sa xel dal fii nga ñëw tey di nga am ndam kon nag kooku mënuñu koo bañ taas ko ñëpp ko bëgg te fii la woote ni dama bëgg ñu defal ma casserole yi ñëpp daal ci maase mag ak ndaw ba am na suñu daara yoo xam sax gis naa leen ñuy doon casserole di yëngal man mi sax ñu doon yëngal bokk naa ci kon nag loolu damaa neex te damaa ñor kon ma bëgg ñu ñëpp ñu jàppale ko te xam naa ni buñ ko jàppalee rek den am ndam kon daa bëgg ñëpp ngeen jàppale ko te ñii fi ñëw day na ngeen xam ne Ousmane Sonko moom kuy am ndam lay doon incha allah ndax daaw biñ fii ci bureau bi ña fa nekkoon ci laa bokk doon CG fa ma nekkoon day moo fa jël première moo fa doon ñëpp kon kooku bokkut ak kenn te nag élection yi jëm nii kii fi nekk aw turam laay bañ a tudd ndax daa bëgg mu dem ci jàmm ndax dañoo sonal yàlla xam dañoo sonal dëkk bi métti na lépp seer na dund bi seer na lépp seer na te ñun ay ndaw lañ te dañoo bëggee liggéey ànd ak suñu njaboot di leen teral te dëkk suñu tubaab dañ ko bëgg a liggéey bëgg fi ay xéewal waaye bëgguñu ko ñu méttal ak ku ñu sonal te loolu lépp dafay war a jeex loolu lépp dafay war a dañ ba dañ sa wécc kon chauffeur si bu ñu wootee ñu ànd ko ak ñoom ñoo xam ne maanaam jafe-jafe yi bari na gàllankoor yi bari na te lépp li ko waral mooy ki fi nekk rek moo leen ko teg loolu lañ bëgg mu daal dañ ñu jàppale ñu ci li lay war a soli loolu rek lañ bëgg waaw loolu daal lañ bëgg. xëy ngeen ni matul sàll bu leen neexee ngeen tuddee ko tëjekat bi waaw xamoon na ni nag dana safati xorom moom dana safati xorom Serigne Saliou daa defar ba pare borom jurul borom dooka borom jàppandal ki jàppandil mbir yi defar Cheikh Béthio Thioune mu xëy dugal ko ci kaso bi ci tuuma fas yéenee tëj Serigne Modou Kara mu échec waaye fiiram gi mu fiir am na fiir goo xamante ni spécial la pour Mbàkke kon kooku moom waaye daa fàtte nag bis ba mu dawee ñëw làqatu ci ginnaaw Alaaji Baara boole koo ki jooy ngir ragal fa muy yóbbu nit ñi moom tey gàcce ga ñu ko bañaloon ña ko bañaloon seenu njaboot seeni doom seeni taalibe seeni sët ñooña lay jàpp tey fas leen yéenee gàcceel waaye nag loolu yàlla du ko seetaan waa réew mi duñu ko seetaan ndax moom la muy damoo di ko tiitaroo ñun yoruñu police yoruñu gendarmerie waaye sunu carte électeur yi nag mooy suñu police mooy suñu gendarmerie lépp lu ñu bëgg a faj mën nañ ko cee faj ñu fas yéene kon kenn ku ci nekk na fonk carte d'identité bu baax a baax a baax te téye ko fas yéene incha allah li nga xamante ni moo ñuy may ndam bu ëllëgee li nga xam ne mooy xeex dëwlin ju seer li nga xam ne mooy xeex ceeb bu seer bi li nga xam ne mooy xeex gasoil bu seer bi essence bu seer bi tëjee bu metti bi waa ji dañu ne amul bilan waaye am na bilan de bilan lu baax la amul ñun dama ni Sénégal fenn dong la ñu amee cat bi lambi président amut bu lambi président amoon moom sunu président fu mu dem mooy mën a daan ndax bokk ak biir bu rëy ak lex yeeg ŋaam yi ni poosi caaya fu mu dem moom mën na faa gañe ci loolu waaye bu dee jëf ju baax moom moyu rek moo ci gën baaxut wàng la ci biir toolub gerte na ko ñëpp moytu te ñu jàpp kii nga xamante ni nag tey mooy sunu Nelson Mandela mooy sunu Thomas Sankara ndax ñan ñooña la ñu doon xeex ak nañu doon xeexe kenn rek la ñu gis muy xeexe noonu muy président Ousmane Sonko assemblée nationale ba ngeen ko dalee dégg mboolem député bu fa mas a toog kenn musut a taxaw wax ni nii ak nangam moo fa mas a toog ni député la maa ngi assemblée nationale waaye ñi nga xamante ne ay jàngalekat lañ liñ leen di dagg ci impôt ak ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi liggéey assemblée di fayeeku ay loo xamante ni leneen ak leneen la ñu yor suñu lépp ba pare ñu di ñu dagg 1500 loolu c'est pas normal te moom ca loola ca la bokk fa mu nekkoon muy impôt au domaine mboolem ku mu fa nekkandooloon mooy sa kilifa ñooñu waxuma lay millionnaire waaye ay milliardaire lañ te moom moo doonoon seen kilifa te moom boo ko doon wër ay këram génn kër dong ngay gis muy kër ga mu dëkk mook ak njabootam yaakaar naa ni tamit bu fekkoon mën nañ koo jàpp ca loola topp nañ ko ci guddi topp ko ca bëccëg mënuñu ko caa jàpp ñu xool amuñu fuñ ko jàpp ñu ne nañ dem indi ak jigéen nag daal di am loon ko jiiñ waaye nit ki lu mu amut du ko joxe ñooñu booba loola lañ am loola lañ ko jox waaye ki nu ko jox moomu ko ndax réew mi lànk ni ko lii yaa ko moom waaye kooku moomu ko waaw kon sama waaji xam naa bu ko defee rek ñu daal di kii temps bi bala muy dem ñu daal di jàllale kii rek ak sunu jëwriñ ji waaw bu ko defee kon dañuy wàcc kàddu yi rek daal di
jox commencé liggéey bi mu mel ni ay kilifa lañu woon ñu ñëw waaye tamit ay kilifa lañu woo tamit ñu wuy si fekk fi ay kilifa fekk fi suñ mbokki soxna yi ñoom it ñu toog fi mu mel ni jataay bi am na kàddu ñu fi war a yëkkati ñoom suñ jëlee parole rek bu ko defee ci la ñuy ñaanal mbooloo mi kon dañuy daal di jox sëñ Mahamadan Seck mi nga xam ne nii kenn ku ne xam nañ ko ci Touba Aliya mu doon fi kilifa xam fi lu bëree bëri te yàlla dogal na lii da ciy yëngu xam na ci lu bari kon moom la ñu jox kàddu gi bu ko defee ñu diglu ko. waaw jërëjëf sëñ bi ñu ngi leen di ziar baax a baax waaw ñu ngi leen di ziar baax a baax di dalal suñu kilifa gi nga xam ni monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw di nuyu it sëriñ Cheikh Thioro Mbacké di leen ziar di leen baalaq di leen balawaq di ñaanal suñu borom ba boole ñu baal di leen dalal it ndax Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni yàlla dogal na moom ma fi évité fi ci jataay bi doon fi responsable yore fii ci garage taxi bi ñun nag yàlla dogal na ñoo ne fii ci village Alieu bi ma nekk délégué de quartier fii ñu ànd di bokk ci liggéey bi merci ñu ànd nag nekk ci liggéey bi donc man nag ci parti réew mi la adhéré fi laa nekkoon waaye depuis nag ba mu transmet ba léegi maa ngi arrêté sama activité ci yu bëree bëri toog fii ci sama village donc kon fii ci Alieu yaakaar naa ni bari na fi liggéey boo xamante ni liggéey bu fi am solo la boo xamante ni ñun defoon nañ ko fi à l'époque politique nag bu fekkente ni xaj na nit ki da ngay ànd ak moom ci ay réalité ngi war a ànd ndax politique moom kuy dem ku nekk man ngaa waat ni yaa ngi dem waaye mënoo waat ni yaa ngi yóbbu nit ñi parce que xamoo seen i jëm seen i bëgg seen i gëm-gëm bokk na ci fi ngay bëgg a dem bëgg nañu faa dem wala déet kon xaj na ñun réew mi lañ àndaloon mu dem ci APR boobaak léegi nag ñu ngi toog di xaar di xool ba xam nu ñuy def yàlla dogal nag kii sama rakk la Cheikh sama responsable la it ndax bokk nañ ci ay liggéey yu baree bari bi ma waxee ni ma kilifa yi dañ fiy ñëw tey maa ngi dama doon dem Mbàkke mais dama dëpp doon am lu may defar ci sama oto en tout cas daal daañu gën a waxtaanaat bu baax fii ci Alieu xool ba xam ban tànk la ñuy taxawaay ci suñu taxawaay faaw ñu dox moom faaw ñu dox ndax ay citoyen lañ également am nañ suñu bëgg-bëgg te xam nañ lu ñu bëgg am nañu lu ñu war a mën a bëgg nag ndax kenn ku nekk yaakaar naa ne fii réew mi nekk am nga ci gis-gis waaye nag comme yàlla dogal na ñun dañu arrêté woon tàmbali na maa waxtaan ak samay ndaw ak samay jigéen démb laa leen contacté wax leen ni faaw ñu seet nu ñuy def yaakaar naa ne fii ak 2 jours daañu waxtaan ba tënk xam nu ñuy def fu ñu sañu say fu ñu koy teg kon daal loolu laa ci doon jooyal sëriñ Mahamadan di ziar jigéen ñi nga àndal bu baax a baax di ziar it yàlla dogal ndaw yi nga xamante ni ñoom la Cheikh Ndiaye àndal fii ci Alieu ñoo bokk ñoo xam ne ñoo bokk lu ñu gëm bokk lu ñu bëgg ndax réew mi moom faaw ñu jàpp ni war nañoo am weneen doxi wuñ ci war a doxi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ndeysaan jërëjëf kaddu yi rafet na macha allah waaw sëriñ Badara. waaw kaddu yi rafet na kon sëriñ Badara bisimilah. moo mal ni mbooloo mi ëppoon na lii xañ na jamono ji ak xat-xat gi moo tax waaye wax dëgg yàlla loppoon lii war na fee teew waaye jamono ji fi mu toll ak wàccaay bi nekk waaye wax dëgg yàlla beneen yoon suñ ko waatee di ngeen xam ne nii ñun li ñuy wax lu dëgg lu ci ñun ndax boobaa ngeen xam ne fii Sonko am na fi mbooloo xañ na nag lii day woote bu njëkk waaye li ci kanam réewti bët kon bisimilah. asalaamaaleykum sëñ Abdou Mbacké sëñ bi maa ngi lay ziar sëñ Cheikh Thioro Mbacké di ziar sëñ Abdou Mbacké Ndaw di suma xarit ñu màggandoo yarandoo Mbacké donc bi ma ko njëkkee gis fii mu ànd ak sëñ Cheikh Thioro ñëw Alieu kële ñoo màggandoo man ci politique laa juddu si lañ ma ngénte si laa màgg si laa yaru peut-être Alaaji Baxaw mooy suma papa moom mële daanaka man maay moom mooy man lenn rek laay am lu ma koy wax ci Alieu yàgg naa fi ñëw jamono sëñ Baar Abdou Mbacké Mbële ba muy gañ mairie Mbacké waxuma Mbacké mais bitim réew ñëpp la jaaxal doonul woon nit kuy politique li ko may maire da koo liggéey ba agsi foofu mosta politique xamut luy politique man xam naa
moom xam na sa Aliya nit ñi ngi fi gis nit ñu gore lañ yàgg naa fi ñëw ñi ngi fi gis ñëpp dañuy jaay seen doole nit ñu gore lañ nag sa ngor moom am na fi du ñoo xamee dañuy jàpp di bàyyi li ma xam si ñoom man tey boo ma laajoon 1000 personnes ma indi la ko tegal la ko sëñ Mbacke j'en suis sûr 1000 personnes soo ma ko demandé woon dafa mel ne fii laa juddoo yaroo fi Mbacke gi ma dëkk moom mii ma wax leen waaw moom sëñ Abdou nee naa leen mos sa politique na mu def ba xëy ñu ne nommé nañ ko maire sa gagné na koo xame ni defal na Mbacke lu ne jariñ na ku ne keroog bañ nee maire la ñëpp la jaaxal kon liggéey ba nga liggéey Abdou Mbacke ba doon maire xëy ñu ne monsieur le maire nit ñi xamuñu ko waa Aliya loolu lañ soxla yow xam nga man xam naa mais yal na la yàlla dafal cat gestion nag dafa metti Macky Sall woo na la nga ne ko politique uma damay liggéey mi ngi nii mos ta politique la ma ko wax xam na ko lam daan jaar di ko dajale di ko indil Serigne Bara di ko indil ñeneen di ko def Mbacke bañ xëy ñu ne monsieur le maire ñëpp la jaaxal Ibrahima Gueye ku ne xam na ko Mbacke ku ko gañ kon ndaanaan nga moom nag fi mu juddoo politiciens yi gën a mag Mbacke muy Samba Yala Diop Amadou Ka mos ta politique mi ngi door a tàmbalee politique bi mu wàccee maire la door a tàmbalee def politique donc waa Aliya loolu la ñu soxla fii nit ñu gore ñoo fi nekk sëñ man dëkkuma fi Mbacke laa dëkk sama kër fa la nekk dama fi ñëw mais li ma la mën a waatal sëñ Bara boo ma laajoon 1000 personnes suba Mbacke ma fekk la ne la 1000 personnes ngi nii taxaw je suis socialiste xam naa politique moom laa nàmp fii nag du nit ñoo xame ni dañ lay nax moom xam na bu fekkoon ne ñu lay nax ni ñuy def buñ ñëwee xam ne mbooloo Aliya dañ leen di nax buñ ñëwee lu ñu leen di wax leen lépp loo xam ni dara du ci dëgg dem mais fii ay nit ñu concret ñu am gëm-gëm ñoo fi nekk tey gis ngeen Macky Sall ni mu doxalee ñëw na Mbacke ñëw na fii Touba tuul fi ay milliards tey fii koo fi ñëw ne ko am ma jox la 20000 nga dem ak Macky Sall du ko jël parce que dañoo gore am na ñuñ fi tegoon ñu nax leen dañ waxante dëgg fii am na ñuñ fi tegoon ñu nax leen donc Aliya moom sëñ bi loo fi bëgg Mbacke da nga ko am mais si sincérité ak kaddu ak gore loolu nga fi mën a amee moom nga fi gën a gañe soo ko gëmee di nga ko fi am nit ñi kat fii kenn du leen nax de dëkku sëñ Bara la sëñ Fallou moo sañoon Senghor Baye Laat moom moo sampoon tey Ousmane Sonko fekk na ma kër sëñ Abo Falilou ba muy xam sëñ Abo ma toog mu ne ma bu muy xam ba may xam Ousmane Sonko mii année tel la Sonko ngi toog moom du ñu umpale sama doomu ndey la xamante ne suma xarit la suma sëriñ la Cheikh Tidiane Dieye bi ngay gis muy ànd ak Sonko magam bu mu bokkal ndey ak baay man j'ai connu Sonko yàgg na li ma koy xam naa ko bu yàgg ak Cheikh Tidiane Dieye. waaw tàccu leen càmmiñul Ami Baxaw Fall waay tàccu leen ko waay ba mu bari waay. donc man su ma ñii wooyee mosuma def politique ñu bëri sondé nañ ma pour ma def politique mais li ma leen mën a waxal kii am na lu ma jàng ci moom. kii ñoo màggandoo ñoo yarandoo fam jaar ba xëy na monsieur le maire adduna bépp la jaaxal liggéey bu mu def la sa Abdou Mbacke li ma la wax liggéey boobu nga def Mbacke moom la Aliya soxla barke Serigne Bara boo ko fi defee loo soxla fii sëñ bi da nga ko fi am man xam naa nit ñi seq naa ne ñoom jàmm kólle fii dafa mel ne fii laa dëkk damay jël sama tànk di dox parce que li ma fi am na lu ma ko may mooy la mayoon Mbacke ngay dox kenn xamul ne am nga loolu ba xëy na ñëpp ba bitim réew ñu naan Abdou Mbacke Ndaw lañ nommé nu mu mën a def ba gañ Ibrahima Gueye donc sëñ bi loolu laa amoon lu ma ciy wax xam naa danañu gën a gisee mais man moom fii li ma la wax rek damaa am gëm-gëm jugewuma fële toppi keneen fii ñu sincère ñoo fi am man mosuma def politique mais man gëm naa la sa dinaa la jàppale boo demee en Europe fi ñu naan Genova ka fa jiite Sonko daanaka boo xoolee 80% yi waa Touba lañ Touba gii lañ dëkk vrai révolutionnaire yi nga xam ne nii fii la ñu dëkk Touba gii donc temps bi xam naa mayuñu ko dinañu gën a gisee mais kaddu yooyu daal laa lay dénk Aliya nit ñu gore lañ nit ñu sincère buñ sincère itoon tey bale baa ngi fii di taxawaalu defoon nañ ko fi nag jàllul mais bii yoon kuñ xëcc ne la 100000 ak nii ñii ñëpp corrompre nañ leen dëgg bu neexee dañ koy wax safoor si xamante naa ak ñoom corrompre nañ leen demul fenn kii nag xam na la ma koy wax gis nga Sonko
jeune la politique bi muy def si xel la nekk du politique ku xaalis moom xam na Mbàkke loo fa gis tey mu baax loo fa gis mu dañoo jëriñ kër gu ne boo fi jëriñee kenn si liggéey wala dara mu noppal njaboot gi Mbàkke loolu la ñam ña ngi fay dégg ñëpp ancien politiciens yi kër guñ jël danañ fa jël nit ba tey mu tekk di leen dimbali waaye bu doon bii rek mi ngi noonu bii nag moom fajul dara day jeex sa alalu baytumaan la way macha allah jërëjëf jërëjëf tàccu leen ko baax a baax jërëjëf waaw koy jërëjëf waaw kon mal ni dañuy daal di taxawaat foofu rek dañuy jox Serigne Cheikh Ndiaye kaddu gi waaye Serigne Abdou Mbacke Ndaw man mii di wax ak yow lay politique daanaka doon naa ci dugg waaye li tax ma bëgg cee dugg dama xam ne askan wi soxla nañ ko ndax sama koñ bi ma dëkk nee muy jàll naym ge dinañ fexe ba nga dugg fa ndax ña fa nekk liggéey lañ bëgg te Sonko rek lañ bëgg man damaa taxaw ngir jàppale Sonko képp ku ñu jàppale rek ñu jàppale la waat naa ko ci Sëñ Abdou Lahad mi ma yaakaar li ma la wax lu wér la ku ñu jàppale rek ñu jàppale la te allié gi li muy rëy am naa fi loo xam ne nii mën naa ko fi lijjanti li may tuuti barke Sëñ Abdou Lahad kon man du ma waxoon te li may wax ni yàlla rek laa koy seeral mbooloo mi taxul may wax kon nag boo nu jàppale allié waat naa ko Sëñ Tuubaa li lay jàppale ni nga ko gis ndax fii dëgg rek fii sax loolu dëgg du fi sax alal mayu fi dara booy jàpp da ngay fexe ba am nit ñi ñooy alal ñooy teranga ñooy lépp waaye alal du dara boo yoroon ay milliards xewle te yëgoo nit ñi boo toogee sa togg di nga ko tuur ndax nit ñi rek ñoo fi nekk kon dañu taxawlu foofu jox Serigne Cheikh Ndiaye kaddu gi mu waxtaan ak mbooloo mi su noppee ñu jox la kaddu gi ñu xool ñi war a jël foofu kaddu bu ko defee ñu xool ñu daal ñaanalante bisimilah sëñ Cheikh. salaamaaleykum sëñ Cheikh Thioro Mbacké sëñ Cheikh Thioro ñoo ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga àndal suñ ci tuddee sëñ Abdou Mbacké Ndaw dana yóbbaale ñi nga àndal ñëpp góor ak jigéen mbooloo mi nag boo gisee mu demee nii man maa jël sama engagement woo la ñun ñii ñoo war a jàppale suñu bopp xam nga nit ki yaay jàppale sa bopp ba pare doog na jàppale ma man maa jël engagement woo la na la damaa bëgg a séq ak yow ak liggéey bi moo tax faw nit ñi am xamuñu nu ñu demee loolu moo tax ñun ñooy jël engagé wu ñi nga xam ne bëgg nañoo ànd ak ñun liggéey ku ci volontaire ñëwal sa bopp ñu xam ne bëgg nañoo liggéey moo tax bi jataay bi demuñu ci kenn woo la ñun ñoo teg suñu bag nag képp ku bëgg a ànd ak ñun léegi daal allié li ñoom liñ ci nangu kenn du jógee ca àll ba soo àndee ak Macky Sall ñëw nañu Macky Sall baax na nañ leen ko jàppale soo fa meree dikk dajalewaat ñu nañu Macky baaxul fayal naa koy bor defal naa ko nangam boole naa ko sama baay boo juboo waatee bëgg ñoo jaay ñun nag duñu xar ba kenn duñu jaay loolu moom laa bëgg xamal mbooloo mi ñun duñ ay xar ba kenn duñu jaay soo meree ca Macky Sall ñëw dajale nañu Macky baaxul Macky fayal naa koy bor jaay naa sama oto campagnal ko su bu loola jàllee bu la Macky joxaatee xaalis nga dajale bëgg ñoo jaay ñun ñii ñëw fii nag sëñ bi dañoo ànd ak suñ ngor ak suñ jom ak suñ diine ak li ñuy liggéey benn bourse bu ñuy jox amuñu ko lu am ñun ñoo ko amal suñ bopp waaye fii ci ali daal ñoo ngi lay xamal ne ñii fi toog nii ay gor la nangootun kenn daal boo meree dikk nañu mer naa soo juboo dikk nañ juboo naa loolu àndatuñ jeeg ma Samba àndatuñ jeeg ma Demba tey ci yor ñoom ñooñu yónnee na ndaw wool nañ ñu seen bopp def na lépp waaye ñoo leen xamal ne la fas nañoo ànd ak yow gunge la ñun ñii ñëpp ak suñu carte ak ku fi teew danañ la jàppale nga duma leen duma yu leer nañ ñu nga duma leen duma yu leer nañ ñu gunge la ba assemblée nekk député ba jóge ca député ba mënuñoo joxoñ ne allié lamp bi yaa ko fi def mënuñoo joxoñ ne teew bi yaa ko fi def mënuñoo joxoñ ne kii manqué na ordonnance fayal nga ko soo jubee nit ñi da ngay aj say weer ba jàll kooku boo ñu wootee dañuy bañ dañuy bañ ñun as gor gor lañ ci xam ab jaam lañ ci xam as gor du wàcc ba pare wañar bi ko di lekkaat wàccu ma ñun daal ñoo ngi fas yéene ànd ak Ousmane Sonko ba 2024 ñu ànd yóbbu ko ca palais ba jëlee fi régime bu bon bii fi nekkoon ñii fi nekk nag ñëpp nag ñoo ngi ak seen i pièces engagé wu fas yéene jàppale Ousmane Sonko jàppale sëñ Cheikh Thioro bu loolu jàllee tam bu loolu jàllee maa ngi sàkku ku teew fii ab jullit bu amul doole joo xam ne seetam am na droit mu jël ñaan sëñ Cheikh Bara Dolly lamp yii bu allié leeree moo ko fi def
moo fi def lamb yi lu waay gàtt dégg-dégg Touba bu taw bi jotee am mbënd sa xel ak foo mën a dëkke sa xel dana dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly machine yi ak kii wàllu social da nga fiy def kon bu ay mbàkke demee na Macky Sall yeewal ñu ko ndax ñu gañe Touba nax nañ seen bopp na duñ fi gañe dara jërëjëf sant nañ leen gërëm nañ leen engagé wu nañ fas yéene jàppale leen ba 2024 ñu jële fi Macky Sall sànni ko ci àll ba yóbbu fa Ousmane Sonko mu defar dëkk bi defar réew mi wàññi ceeb bi wàññi diw gi wàññi gasoil bi droit yi waaw ñun safoor sii nga fi gis weer wu jot bu ne taxi boo mën a gis Touba taxi boo gis Touba dana fay 3000 ab tata dana fay 6000 oto urbain dana fay 4000 ca amul am mbaar mun ñuy jàppale amul lenn lu ñuy demal foo droité sax ñu fekk la fa jàppale na la droit de stationnement ca droit de stationnement chaque jour ñoo ngi koy fay sonn nan nañu Ousmane Sonko jàppale jëleel ñu fi régime bu bon bii fi nekk waaw buumu njaam gii daal ñoo koy daggal suñu bopp suñu dante yi la ñuy jël dem ca urne yee sànnil Ousmane Sonko ah ndax ñii kun jox ñaar fukki junni nga woteel leen tam bu subaa ñu fabaat ci dund bi tegaat ci loo xam ne si ñaar fukki junni yéen la joxoon da nga ci def lu double te loola wala sax njaboot dana dee xiif yàlla leen fi yàlla ak yonent bi Serigne Touba jëlee leen fi rek moo ñu may jàmm jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye kaddu yi rafet na lool waaw ngeen tàcc ko baax a baax waaw xam naa waaye kii bi nag waaw maanaam it loolu nañu xam ni Yewwi la ak Wallu Yewwi la ak Wallu Yewwi ak Wallu Wallu askan wi Yewwi leen ak président Ousmane Sonko waaye nag bulletin bi ñuy wotee ji photo Ousmane Sonko du ci nekk waaye yaakaar naa waa Touba ku leen ne mboq wi moom ñun ñëpp xamanoon nañ ko mboq Ablaye Wade wa ndax président Ablaye Wade xool na ñi fi nekk xam na ni dem na ba waxal boppam ni Sonko mooy vrai sénégalais Ablaye Wade ku mu dem ba nangu ne la jiitul ñu jàppale la ba nga am li nga bëgg kon sunum xel war naa dal bu baax ndax ñun waa Touba ñun ñëpp xam nañ Ablaye Wade kon nañ xam ne mboq wi la bulletin bu jaune bi mboq wi bu Ablaye Wade ba moom la ñuy wote fii ci département bi muy Wallu ak Yewwi loolu noonu mooy yóbbu Abdou Mbacké Ndaw mii Assemblée nationale mooy yóbbu Serigne Cheikh Thioro Mbacké mais Assemblée nationale mooy yóbbu Soxna Fatma Mbodj mais Assemblée nationale incha allah ndam rek la ñuy am fii ci Aliya Macky dañuy aal barke borom Aliya Macky dañuy aal Mansour présenté délégation bi kon bisimilah. ñu déglu leen. asalaamaaleykum waa Aliya. déglu leen tuuti may leen tuuti déglu. asalaamaaleykum waa Aliya. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu kàddu yi fi jóge yëpp. may leen ñu tuuti ak déglu kii day présenté ñu fi teew bu ko defee ñu déglu kàddu yi mën nañu naan kafe tani cell rek kii séddale tani cell rek waaw lu ne mën naa nekk. waa Aliya ñoo ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla suñu xel dal na biñ ñëwee discours yi ñu fi dégg wax dëgg yàlla dal na suñu xel kawe na suñu njort ci buñ gisee ñoo xam ne ay jeunes lañ ñii ay mag ñii ay jigéen ñëpp dajaloo ne dañuy jàppale coalition Yewwi Wallu day dalal suñu xel rawatina fii ci Aliya léegi nag dafa am ay gan yu leen seet si ñu bëgg leen a xamale ak gan ñi nga xam ne ñoo jugee ba ñoo composé coalition Yewwi Wallu ñëw fii pour seet si leen pour waxtaan ak yéen pour dig leen li nga xam ne mooy soppi Sénégal ñooñu kon bu ñu ñëwee fii ñu am suñu candidat yu ñëw fii yoon la ñu présenté leen ko. ñoo ngi fi ànd ak monsieur le maire ñëpp xam nañ ko muy Abdou Mbacké Ndaw moo nekk noonu monsieur le maire. ñoo ngi ànd ak aussi mu nekk candidat aussi ñoo ngi ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké coordinateur Pastef Touba moo nekk nii moom itam candidat la. ñoo ngi ànd aussi ak Soxna Fatma Mbodj mi nga xam ne candidat la nekk président des femmes nekk président MOUJIP bu Pastef Touba moom itam moo nekk noonu nekk candidat. ñoo ngi ànd aussi ak Serigne Mamor Sarr mi nga xam ne responsable la PDS nekk ci coalition Wallu moom itam ànd na ci délégation bi. ñoo ngi ànd ak ci délégation ba tey ak Birame Diouf adjoint coordinateur Pastef Touba. ñoo ngi ànd aussi ak Baye Djili Gueye chargé de massification Pastef Touba ak Moustapha Gueye adjoint chargé de massification Pastef Touba. ñoo ngi ànd aussi ak Babacar Sarr chargé de communication Pastef Touba.
ñoo ngi ànd aussi ak Talla Niang secrétaire général Pastef Touba ñoo ngi ànd aussi ak Sali Wade chargé de sélection Pastef Touba ñoo ngi ànd aussi ak Ami Kunta adjoint présidente Mati Mousib Pastef Touba ñoo ngi ànd ak moom ñoo ngi ànd aussi ak Ibrahima Gueye nay leer ngeen ñëpp ngeen xam ko mu nekk patriote bu engagé ñoo ngi ànd ak soxna Seynabou Lo mi nga xam ne moom mooy présidente des femmes formatrices bu Pastef moom itam mi ngi ànd ak ñun ak soxna Suwaadu ñoo doon délégation bi nga xam ne ñoo ñëw fii tey ci Aliya pour waxtaan ak yéen wax leen li nga xam ne mooy seen yéene ci dëkk bi seen yéene ci réew mi seen réew aussi ci Touba seen yéene ci Aliya ñooy délégation bi nga xam ne ñoom lañu àndal jërë ngeen jëf ak Diop Taïf activiste Abdou Thian. waaw kon jërëjëf kon maanaam délégation baa ngi noonu bi nga xam ne ñoom lañu àndal bi sëriñ bi àndal kon bu ko defee dañuy daal jox kilifa yi kàddu yi kon bu ko defee nam daan demee rek élection bi ku ne xam na nam daan demee xam na ni bii jàll moom Sonko ni mu def Aliya jaaduwut waaw maa njëkk a woote saw carte Sonko laa wooteel fam bureau ba ma ne woon moo fa jël première bi ma tafee PV bi ñëpp ni wéy yéen bureau yi ñëpp ni wéy kon fii moom la seen xel daal ni Sonko koy gagné ak faneen laa ci yemale wala laxasim Touba gépp moo koy gagné ndax moo gagné te moo koy gagné waat di leen ko duma di leen ko baatare ba ñu bëgg a dee bi léegi daal xam ne nii élection yi du bokk waaw kon dañuy daal jox kilifa yi ku ñu njëkk a jox ak Cheikh Mbacke Thiam ak Djili ñoom ñoo fi teewal Serigne Assane Mbacke kon kii njëkk jox kàddu gi ci nga xam ne ñooy délégation bi ñëw fii tey mooy Serigne Ibrahima Gueye nay leer lañ jox kàddu gi si Ibrahima Gueye bisimilah. waa tàccu leen ko waay waa déet maa xoolal ndajam safoor la de ndajam safoor la bu nu korne wun nag mën a tàccu waaw tàccu leen ko waay racak tàc racak ne leen racak ana seeni loxo dégguma dara racak tàc ne leen racak Ibrahima Gueye nay leer Gueye nay leer jàmbaari Pastef Ibrahima Gueye jàmbaari Ousmane Sonko bañkat bi Ousmane Sonko jàmbaari Sénégal Ousmane Sonko ñoo lank ñoo bañ góor jigéen du am Sénégal ñoo lank ñoo bañ kenn duñu delloo ci buum ak njaam nay leer Ibrahima Gueye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jërëjëf Serigne Touba ñu ngi ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla suñu borom guddalu fanam lool ku ne amiin yàlla na yow saw fan gudd lool ñu ngi koy ñaanal ak waa kër Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gépp seenam naal ak lii nga xam ne moom lañ yéene ci dëkk bi yéene ko ci réew mi yàlla suñu borom ñu sottal ko te ñu ko ànd ko ak ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa Touba Aliya ñu ngi leen di nuyoo jullit mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tey nag kàddu yi dafa jëm ci réew mi jëm ci Aliya ak waa Aliya liñ ci njëkk a wax mooy dañoo jublu ay élection yu ñuy wax élection législative te ku ne xam na ne pencum ndawi réew mi nga xam ne nii ci la ñuy nase lépp lu jëm ci réew mi li koy doxal li yor atte bi li yor santé bi li yor éducation bi li yor agriculture bi lépp fa lañ koy nase fa la ñuy nase budget bi jëm ci réew mi nit nag buy tànn ka nga xam ne moo koy taxawal ci ay soxlaam na tànn kooka mooy kan bu mu jël koo xam ne nii du ko seet am réew ak sa doom ju jigéen boo koy may da nga koy may góor gu am jom góor gu am fulla boo koy dénk da nga koy dénk góor gu am fulla waaye bu ko dénkam yambar moo mel ni Macky Sall kenn waru ko dénkam réew loolu moom daa war a leer ndax li ñu dal lépp 2012 ba tey li ñu naqari ak yambareem ak yaafusam ak complexe am moo tax lii nu dal nu topp ci tubaab yi lu ñu wax mu ne waaw lijjantiwul suñuy soxla loolu moo tax li ñu dal nu leneen nag la koy dindi mooy yàlla dafa wax ci alquran ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim man yàlla du ma soppi aw askan mukk lu dul askanoo ñooy taxaw soppi seen bopp
soppi gi nag duñ ko def ci ab xeex duñ ko def ci ab xuloo duñ ko def ci leneen lañ koy def mooy am suñ fulla ak suñ fayda képp koo xam ne nii ku ànd ak Macky Sall dikk na la jàppaleel Macky Sall ne ko maa bañ jàppale mu Macky Sall tey jàppale mu Macky Sall ëllëg lum la mën a wax yow la engagé waaye moom moo koy wax gëmu ko ndax wér na ko wéral yàlla ne njariñul askan wi njariñul réew mi taxu koy wax waaye lu ko Macky Sall di jox ak waa Macky Sall moo tax muy wax ku ne xam nga ne suñ dund gi ni méttee dund bi ni mu seere di yokk te amuñ ci benn solution diwlin gi yokk ceeb bi yokk sukar si yokk mu mel ni nun dañ noo not te sax dañ noo not ndax Macky Sall no not dund bi li muy seer taxe yoo ko seeral te taxe yi buñ ko fayee ba pare dañ koy yemale ci ay budget de fonctionnement fayee ko ay salaire jënd koy oto yu seer jënd koy ay immeuble toog askan wi bëgg a dee buñ feebaree duñ faju buñ bëggee liggéey duñ liggéey loolu nag li ko fiy jëlee mooy askan wi am fulla wu takku xool seen carte wi nga xam ne nii moo dox seen digg ak Macky Sall 31 juillet bu kenn woteel Macky Sall bopp fas bu ko kenn woteel xam ngeen ne Abdoulaye Wade liggéey na fi lu rëy Ousmane Sonko am na yéene liggéey ci réew mi lu rëy muy coalition Wallu ak Yewwi coalition yi nga xam ne nii askanu Sénégal dong nga leen tax a jóg booloo ànd takkatoo fas fi yéene jëlee Macky Sall mooy coalition Wallu ak Yewwi fii ci Touba nag ak ci Diourbel ak ci Mbacké ak ci département yëpp képp ku nekk Touba bëgg a wootee woteelal bulletin bi nga xam ne nii mooy Wallu gubbu mboq woowu nga xam ne mooy Abdoulaye Wade mook président Ousmane Sonko ak coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko bokk képp ku woteel ci fii ci liggante Touba ak Mbacké ak Diourbel da ngay wote bulletin Wallu bi mooy mboq bi Ousmane Sonko nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom musal ko yàlla suñu borom aar ko yéene jim yéene ci Afrique yéene ko ci Sénégal yàlla na ko yàlla suñu borom defal te ñu ànd ko ak moom man daal li may wax ci waa Alieu bu leen kenn man bu leen waa Ndaamaatu man bu leen waa Daaru Marnaan man bu leen waa Ndaam man bu leen waa Daaru Xuddoos man buñ ne dañuy compter ba pare na waa Alieu jël première 100% laa bëgg ngeen wooteel ko Wallu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. jërëjëf kàddu yi rafet na lool kan moo ci tew waa Serigne Ousmane Diouf Serigne Ousmane waa tàccu leen ko ba mu bari waay waaw tàccu leen ko ba mu bari waaw na bari waaw bismillah. waaw mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi li may wax saa su nekk nag message bi nañ ko déglu bu baax a baax ndax day message bu am solo dañ ne mbooloo quantité qualité moo ko gën xëy na fii mbooloo mi fi teew néew na lool ci gis waaye nit ñu am qualité lañ fi fekk damay wax ak sëñ Cheikh Thioro mi laay waxal dëkk bii ku xamul histoire mën nañ laa jënd ku xamul histoire mën nañ laa jënd waaye dëkk bi ay ñaqi gor ñoo ko sos maam yi sëñ Cheikh Thioro mi da cee participer muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mu ibnu Cheikh Absa ibnu Mamour Anta Sali dafa participer ci dëkk bii di ko sëñ Fallou di gor moom la àndal turu aliya lan lay tekk ci arab mooy ay tool loolu la turu aliya di tekki lan moo taxoon sëñ Fallou sanc dëkk bi ànd kook ay gor mooy jumaa yi sëñ Bamba ji moo taxoon sëñ Fallou ànd ak maam yi sëñ Cheikh Thioro mi sanc ko kon nag ku xamul histoire dëkk ci dëkk bii mën nañ laa jënd waaye boo xamee histoire tuuti ak li tax ñu sanc dëkk bii képp ku lay jënd aw yat ngay jël boole ko ki ay waa këram ak njabootam ak yëpp ndax dëkk bi ay ñaqi gor ñoo ko sanc beneen bi ci desin mooy sëñ Cheikh Ndiaye mii dafa wax message bu am solo ci chauffeur yi dama ne chauffeur yu Sénégal ngàcce ngàllaama dama ne chauffeur yu Sénégal man mii sama permis transport mi ngi sama poste chauffeur boo duggee mooy ki nga xam ne saay bu xëyee ba jël direction oto bi mooy dundal ñaar fukki nit ci lum néew kon nag kooku kenn waru koo suufeel kenn waru koo gàccaal kenn waru ta mën a dem bàyyi ko di ko négliger mbokk mee dafa wax lu am solo mooy doomi El Hadj Baxaw Fall sëñ Badara dafa wax lu am solo allié gii nit ñi dañoo nekk ci ay situation Sénégal ngeen déglu ma bu baax a baax sëñ Abdou Mbacké Ndaw xam nga li may wax bu baax nit ñi dañoo nekk ci ay situation fi mu toll nii waaye nag loolu liggéeyu état bi la état bi day fexe na ba bëgg a def sénégalais yëpp ay jaam waaye sénégalais yi ay gor lañ bu ñu leen joxee seen xaalis mën naa am day jël leen lekk comme ni ko sëñ Cheikh Thioro di waxee waaye seen xaalis kese la waaye mbéjum kanam ni ko président Ousmane Sonko di waxee
boroom moo ko mën a fajal boppam buñ la boo dékkee sab lex ñu ne la telli mbéj nga ñàkkaat fayda dékkaat leen beneen lex bi ñu mbéj la ci bul ko jooyee fenn Sénégal dafa jot ñu sensé delloowaat jëlaat suñu réew tabaxal ko suñu bopp Sénégal dafa jot ñu jël suñu réew tabaxal ko suñu bopp leader bu porté combat bi nag moo ñu jafe woon lool xam nga ne Macky Sall faagaagal na liñ naan ay politiciens lépp yàlla indil ñu leader bu mel ni président Ousmane Sonko góor yàlla ni ñu koy waxee Seydina Ousmane Sonko mu sell bi nañ ko wax waaw nañ ko wax bu baax a baax a baax mu porteel ñu combat bi leader mu porteel ñu combat bi ci fitam ak jomam ak ngoram ak xam-xamam kon nag nañ booloo jox ko doole ji incha allah mu changé réew mi damay ñëw ci intercoalition bii ñu fi andi muy tàmbalee ko Serigne Khadim Tall mais jiite PDS ak Serigne Mamor Sarr li tax président Ablaye Wade jiite listam jiite fii président Ousmane Sonko moo gagné département bi de te dañ ne woon bu ñuy investir fépp fu wallu gagné wallu moo fay jiite fépp fu yeewi gagné yeewi moo fay jiite lan moo tax président Ousmane Sonko bàyyi listu Ablaye Wade mu jiite département bi ngoram ak toroxal gi Macky Sall toroxal Ablaye Wade moo tax président Ousmane Sonko nar koo delloo honneur am nar koo delloo honneur am toroxal ko tëj doomam waaw kon nag ngàcce ngàllaame président Ablaye Wade te mbooloo may leen ma dafa am message boo xam ne faaw mu dugg ci nopp yi dafa am message boo xam ne faaw ñu dugg ci nopp yi ku fépp borom jàkka ji di Alaaji Baara yàlla na fi yàgg te wér barki démb rek yàlla na yàlla yokk leeram barki démb la bés bi wàcce woon liggéey dellu si ñu koy ñaanal yàlla teg loxo ak njabootam daana wax ne lu waay yéene boppam na ko yéene moroomam fépp fu waay jëm na ko fa yóbbaale kon nag message bii fépp fu waay jëm na ko fa yóbbaale nañu xam ne soxna Fatma Mbodj mais ak sëñ Cheikh Thioro mii ak sëñ Abdou Mbacke Ndaw mii ak Cheikh Abdou Malem nekk fële ñi ngi ci biir liste bi ak sëñ Assane ay suppléant ak sëñ Khadim Tall mi ak sëñ Mamor Sarr ñoom ñëpp ñi ngi ci liste suppléant bi lañ nekk mais juróomi député yi nekk ci département bi liste Ablaye Wade la ñuy demee bu élection yaa képp ku gis liste Ablaye Wade ci mbañ gàcce mi ci département Mbacké ci mooy bu baax bi na nga ko wootee loolu dafa am solo message bii message bii li tax président Sonko def loolu nag sagal Ablaye Wade nar koo gàccal président Ablaye Wade lank président Ousmane Sonko lank delloosi toroxtaange googu Macky Sall toroxal Ablaye Wade moom la président Sonko ànd ak waa PDS pour ñu xeex ko mu bañ mu jóge fi nañ ñu déglu bu baax fii ay goro fi taxaw sëñ Cheikh Thioro mii fekkoon ne daa am lu muy wut ci politique kese daa am lu mu bëgg ci politique sëriñ bi li may wax rek boo nee ab tool am nga taalibe yu la ko bayal boo nee oto am na taalibe yu la koy jëndal ah boo nee daayira am na taalibe yu la ko sosal waaye maanaam réew mii yàqute gii mu yàqu te nit ñëpp teg seen bët mu ànd ak président Sonko di ko xeex moog sëñ Abdou Mbacke Ndaw mi ay gor lañ Alaaji Baara ngi ne toog moom soxna Ami Cheikh mu sëñ Fallou kon nag fii ay goro fi toog nañ takk bu baax a baax surtout sama mbokki chauffeur yi laay waxal sama mbokki chauffeur yi ñoom laay waxal dafa am lu metti lu ñu teg fi mu nekk nii junj nag doy na boroom xel gars yi ñu booleel ñu nekk ci kaw tali bii di ñu war ñoo contrôler buñ nekkul dañuy nekk ci yoon ba noppi ñu tuumaal ñu ne nekkuñ ci yoon loolu lépp yorin wu bon kese la yorin wu bon la nañ takku taxawu lu bon lii fi nekk ñu seppi ko sànni ci àll ba ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaw